amateurs yi grande première pour Tradi Pub Events mi fas yéene ñëw ci lamb ji pour une première édition du drapeau monsieur Bakary Wagué coordonnateur régional mouvement Tabax Sa Réew Ali Tunkara DG Orion Group conseiller municipal ca mairie bu Diamniadio l'espoir de Diamniadio le 28 juin 2025 lay doon ca arène nationale yan combat le Tradi Pub Events indi déglu leen bu baax Boy Sey numéro 2 écurie Boy Sey mooy jàkkaarloo ak armée bu ngéwël bu écurie Diamniadio ndaw combat bu neex deuxième combat confiance mooy daje ak Madi troisième combat Ndiaga Fass war ci bëre ak original quatrième combat Estamay mooy daje ak Nandi Fall numéro 2 cinquième combat Jobu Ndaw war ci bëre ak Sakal numéro 2 sixième combat Yile Baba di ci jëflante ak Lamine Golo numéro 2 septième combat Lakle war a bëre ak Kooba huitième combat Kambel contre Anti numéro 2 neuvième combat surprise moo ci daje ak Dikam dixième combat Hamza war ci bëre ak Assane Diop numéro 2 ci wàllu sponsor Tradi Pub Events mi ngi ànd ak établissement ETDR ànd ci ak Electro Express CTT Capital Partners CTTPC Agence Partners Industrie Boisson King Tampico Face to Face di boutique prêt-à-porter God bokki Tradi Pub Events moo ñëw pour une grande première édition drapeau Bakary Wagué mu boole ci combat yu neex rendez-vous le 28 juin 2025 arène nationale ak Tradi Pub Events ndaw yu am jom fas yéene innové ak combat bu doy waar Boy Sey numéro 2 écurie Boy Sey armée bu ngéwël écurie Diamniadio waaye nag ñu tuddee bés bi ku rëy Bakary Wagué coordonnateur régional mouvement Tabax Sa Réew Ali Tunkara DG Orion Group conseiller municipal ca mairie bu Diamniadio di yaakaari Diamniadio bu leen ko kenn nettali. ñoom ñaar xoolante wul de presse bi dañ jàkkaarlool di xool pourquoi loolu ay question la. sëñ nga. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nga ngay daal Serigne Khalil Mbacké caat borom Daaru Muxti yàlla di yàgg tëwër maa ngi nuyu assistance bi teew yëpp di nuyu presse bi di nuyu dëkkandër yi di nuyu suñu mbokku géwël yi fi toog di nuyu suñu mbokku mbër yëpp di nuyu waa Tradi Pub Events di nuyu grand Saliou Ba di nuyu Baye Thiam di nuyu suma papa suma kilifa suma lépp muy baara nekk suma coach di nuyu waat suma mag suma papa suma lépp nekk suma coach muy maam Thierno ñu gën ko xam si kii di nuyu aussi tamit grand Lat nga xam ne def suma carrière ba léegi wax dëgg yàlla fu ma tourné gis ko di nuyu bu baax a baax sa bokkal mon ami mon frère di nuyu condescend bi ma àndal yëpp boo yor moto yi yëpp maa ngi leen di nuyu population Kër Massar Nord di ñaanal nag booy Nandi Fall suma xarit suma rakk suñu borom defal ko ndam di ko ñaanal Yile Baba sama rakk sama xarit yàlla defal ko ndam di nuyu aussi sama adversaire am bu géwël maa ngi jàpp di nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay. la bon si. jaajëf téléphone sa baaraam ma ñëw ndax armée bu géwël moom it mi ngi nii enseigne Fallou armée bu géwël ngi nii armée ma bàyyi la ko nuyoog Sénégalais yi. waaw sant nañu yàlla julli na sax suñu ñaari waajur ñoo ngi sant presse bi teew yëpp xam nga du nuyu sponsor bi bu baax a baax di nuyu waa CNG bi ak jàmm ñu ziar bu baax xam nga di bëggee Cheikh Tidiane ak suñu grand Saliou Ba ak ñi fi teew yëpp maa ngi bëggee géwël ak force de l'ordre bi ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax di bëggee suñu adversaire xam nga di bëggee gars yi Mandala maa ngi bëggee ñëpp waaw di bëggee xam nga sama fils bi muy Lakale maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax maa ngi lay bëggee di bëggee waa Diamniadio sama 22 quartier di bëggee waa Ndeye Ibrahima Ndaw xam nga di bëggee sama manager Mame Niaw si suñu président bi kii Aram Mohamed Baye ak le parrain muy monsieur Bakary Wagué ñu koy bëggee bu baax di ko jox wàccu waayam di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw noonu la demee. bii Bodo jërëjëf nuyu naa la léegi ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax nga sa morom defe naa ni seetaan ngeen ko biir Bantamba mardi bi passé kii wax jox moromam léegi di naan ma naar yaa ngi nii Boy Sey bi nee nga fii du sa place te di nga entraîné nekkul pour armée bu géwël balaa nga ñëw ci armée bu géwël la moo tax nga wax loolu. waaw maa ngi nuyu suma papa suma xarit suma ménage Seydou Matar Ndiaye maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér
waaw Bamba Thiam armée bu Géwël c'est un grand champion. lamb la waa Grand Events tegal ko contacté ma. ma waxtaan ak suma staff. ñu ne ma jël ko ma jël ko. làqatu daal fu ma war a làqatu. entraîné lu ma war a entraîné. maa ngi jox rendez-vous gars yi le 28 juin incha allah rabi arène nationale ma duma ko daan ko si 30 secondes incha allah. ci 30 secondes. am na. booy see yi ñu ne la loolu du taxay nga dóor ko moom tey. waaw dama dem man naar yaa ngi maa ko wax ma koy waxal. nga ni ko. ay bokkam bu ko digalee mu taxaw pour xeex ak man. parce que borom taal la wala minute. wala benn gars yi ñibbi. da nga koy gëm war a daan. booy see loolu yaa ngi maa ngi nuyu nag sama kilifa sëñ Abdoulaye Diouf maa ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax di bëgg bépp kilifa bu ñaanal ak yow rek ñu ci ruum yëpp maa ngi bëgg bu baax. di nga bëgg ñëpp. waaw wala bi tamit maa ngi bëgg wala wala koo jëlaat maa ngi bëgg bu baax a baax a baax. booy see tombul ci loolu. waaw maa ngi nuyu waa Waalo di woo waa Bokkal di woo waa Ñiit waa Mall di woo tudd Waalo bi yëpp di woo waa Daaru Si jëmu ji maanaam nañ ko yokk fi moo tax muy taxaw ak man sax di wax mais man sama capacité la yaay kat déglu rek yaay kat balaa yëg si boo def bëgg nga déglu bëgg nga déglu maa la doon ko wax déglu yaa ma nopp looy waxal ba pare acca demal. ma ne acca. boo demee dañ ko yokk fi ku ko yokk fii. maanaam ay mbokki boppam ay mbokk ne ko boo demee di ko gis muy téedi téedi di réel ànd seeg moom waaye kii parce que Serigne Saliou Mbacke ba arbitre bi jëlee carrière yi maanaam moom si wàllu boppam sax du moom mooy ñëw kuy ñëw. waaw benn xottu bu taxaw lay doon rek bëre amul fi te maanaam man la su waay combat bii nii yow dafa am si loo ma woo man naa la si wuyu si boo ko wuyusee dafa ma gën a ma expliqué la dafa ma gën a laa ma expliqué la da ngay déglu man bu may wax da ngay déglu booy yaru yow yaa ngi kat may déglu loolu doole maa la dàq barki borom maa mën ko la fa borom man maa ko moom daan booy la tuur sama kanam bilaay borom ñenn na ndaw yow nii dama wàññi ko maa la ñaari yoon waxuma la ëppulee yow ay sa yàq ma ko yow ba nga yor yow ay yaram nga man waxuma waxuma la yaram de bu xool toog am ak yow dañu def boole yi waaw man ay tool man ca loolu léegi nga tëdd yëpp 30 secondes. li nga xam ne arène nationale léegi ñu ngi fi léegi dama laa mën a. ak yi borom daaru dina am 1 million yu teg 1 million 1 million bu fekkee du la daan léegi nii wax minute lu wax yow xam nga wax sax nga moom xaaral ma doon mënul tàmpe di ba suba di sa parce que borom daaru maa la mun maa la yow man du yow la war a si gàtt maa la mun maa booy xotee ko man si naa biir yow da nga waa bi géey yow sa teg mu ne ngay kër nga teg ko nga def ngay ñëw teg sa affaire bu jàmbar yi nii boo ko demee ko sa business yi nekkal ci ngay suuf yow wax yow sama ko man loolu dina waaye ma dugg sa biir boo ko defee wala man doo si parce que alquran laa mu baax dañ koy yem bëgg nga ñëw ñu bëri ma yem réseau de sécurité moo tax ma booy ñu toog booy booy bu ñu la jaayee bisam bi réseau de sécurité moo tax booy ñu toog yow dama nekk ay fekk rek nga may wax dañ ko denc te bu ma génnee nga xam ne denc loolu dëkk ma la ko fekk loolu dañ ko mën a pare sa bopp yow sa yow yow ko ko ba ki borom na mënoo bëre sa yow dafa am ko jàppale ma suuf dinaa la daal la bari def la sang bilaay ma dinaa la daal la bari jàppale la def la bilaay ma la mun naa ma ko la mënoo ma daal mënoo bëre maa la mun ma ko bilaay sama may tànk mënoo ma daal bilaay sama may tànk mënoo ma daal ma di ma dërëm maa la mun naa ma ko la li nga wax ni ngi yàlla dëgg ma ko def bu ñu ko sànni dara koy dina la wax dina la wax ñaati dëgg ko man man force sama la koy wax force sama la koy wax laa wàcc nga ñëw yow dama neex bilaay xamal naa doo daan kenn bilaay doo daan kenn yow neex booy nekk fi nga baaxul mu xam si baaxul dina bàyyi yooyu yow yaa ngi lekk avance am yi nekk sax ñu ñëw dese nga nekk fi di xëw ba sa wax ñu bëri ñi nga ñëw ñaati bi gane lam yi jaay ko moom ba pare lam yi jaay ko moom ba pare yow de nekkal moom di wax rek waxoo naa ko wax parce que borom dara waxoo ko naa après dañ koy yàq quoi dañ koy yàq aw am ñoo am dem daal voilà ay waxoo la wala ko quoi maa ngi jégalu baax ci wax bi waaw bi nga fay proto ayca yow yaa fay proto léegi xam nga combat bi nag jaay na boppam balaa di sànni ko man ñi teelul ñëw rek laa yoroon. waaw. man mbëru dëkk laa. waaw kaay bi. yaa ngi dégg man tey ku nekk sama ginnaaw. nan tey. kulul na tey. man maay patron na tey.
ku mel ne xaaral na tase. déggoo lu ma la wax. man Kër Masar laa dëkk. waaw Johnson bi laa dëkk. waaw su may génn dëkk bi day yëngu man su ma bëriwul ba tey du réew te ba tey dañoo gëj a réew. dañu ne man booy sëy jëlal combat ndax ñun dañu gëj a réew. ñoom saa bokk na. kon ay Kër Masar yi. champion la. moom dafa bokk suñuy réewal ba Kër Masar yi. comprendre nga. di ñaanal bu baax a baax Lac Rose numéro 2. sama rakk suma xarit war a ñëw le 6 incha allah di ko ñaanal yàlla mooy ko ndam. comprendre nga bépp mbëru Kër Masar. comprendre nga xam nga woote. waaw voilà maa ngi gërëm bu baax monsieur le maire Bilal Diatta kay na Kër Masar gi man moo ma yónni ne ma boo teg na borom dama lay rey démb dafa ma woo parce que maam Thierno Birahim envoyé ma 300 000 dama jàppal ay moto bu juróom yóbbu lamb ji jeewal ma nag bu 500 000 alxuraan ak ay pompe dama ñaar lay jënd ay billets ba ne ko 15 borom laa jënd mu ne ma indil ma lépp ma jënd ko bul jaay kenn ci yàlla comprendre nga ñun dañu manqué woon loolu Kër Masar bi ko amee ba léegi soo mini mënu ma taxaw fii ci man daal xam nga la ma tànneeloon ay maire yu nekkoon Kër Masar booy bëri mënu ñu la jàppal sax benn borom ban borom parce que gis nga jëndam loolu mu indi si combat bi baax waaw parce que ay maire yu baax lañ am ay kon naa kon Bilal Diatta waa Kër Masar bu ngeen dox dox loo ba ñàkk ko yéen da ngeen di xaar waaw population Kër Masar sën yi mag yi dañ jënd jàppale Bilal Diatta parce que am nañ ko quoi foofu bu amee dañu toll waaw maa ngi koy woo ci bés bi nga def moom yemes quoi di woo bu baax a baax monsieur le maire Adama Sarr gis nañ ni muy taxawoo bëru Kër Masar yi open presse yi day ñëw wàcc si terrain combat yi mu ñëw jëndal ay produits yu bëri nga dem donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sama benn xarit bi nga xamante ne moom moo indi muy Boubou Ndiaye Boubou Ndiaye maa ngi koy woo di woo Mafia bi yëpp ñu Moussa Fall ñu Poulo Gamba yëpp maa leen di woo si combat bi di woo waa Cité Kër Masar maa ngi woo waa Cité di woo waa Terminus waa Diapo waa Kaas ba Mafia ñoo ko fa àndee bi di woo bu baax a baax waa Darba bi di woo waa Darou Missel bu baax a baax di woo waa Kousma di woo waa Alaaji Paate waa Mame Dior capital bi maa ngi woo yëpp parcelle bi yëpp comprendre nga di woo waa Jaxaay ma ne ko jëmbal benn barak allo bay ñaax maa ngi woo ñëpp di nekk 8 heures ñëpp ñëw sama buntu gàlle lépp fay am dara lu manqué kaa yi day taxaw machine yi ku yor machine ni ñu comprendre nga lépp laamu bandi la amul ay négocier ba bi yaakaar ne day ñëw nii ay yooyu mu doon bëri nii sa du fekk bilaay dem ni duñ ko bëri lamb la ndaw dem ni duñ ko bëri ñëw nga xam li nga wax rek comprendre nga da nga wax baax père mort yow ay blancheur di jàppale jeunesse bi yëpp père mort maa ngi lay woo bu baax a baax combat bi nga jàppal ma ay borom Tomati Serigne Aïssa doomu ndeyu Mame Thierno kii maa ngi koy woo grand laay Diopé maa ngi lay woo si combat bi nga jàppal ma ay borom père grand naa tamit doomu Mame Touma bu Dior maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm depuis États-Unis maa ngi koy woo si jàppale ma si combat bi comprendre nga di woo waa Kër Masar yëpp grand Gilles ak ministre Aluminium suma grand suma lépp maa ngi lay woo nga jàppale ma si combat bi di woo monsieur le maire Darou Moussa maa ngi tey suma xarit borom Darou Moussa maa ngi koy woo bu baax di woo Mame Thierno Mbaye borom Darou Moussa jaajëf taxaw gën si Darou Moussa yëpp ak mag ñi ñëpp mi ngi si lépp Mame Thierno Mbaye maa ngi lay woo yow tamit si combat bi nga jàppal ma ay borom mais combat bi bu ma si jàppale rek jàppal ma ay borom bu bëgg a jaay 15 yi jëlaat yeneen 15 mooy 30 di woo Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile grand Ibrahima Ndiaye yow tamit maa ngi lay ñaan nga jàppal ma benn borom grand Papa Ndoye di woo tamit si Kër Masar bi yëpp waaw bàyyi ma kenn jaajëf waaw voilà mooy loolu ak naata waaw maa ngi woon doon dem naa yëpp moom 22 quartier bi waaw suñu grand Araw Mouhamed Ba suñu président yi ñu koy sant bu baax di ko gërëm xam nga jënd nañu ay borom yu bëri loolu ñu ay kaar jàpp nañu combat bu baax Araw Mouhamed Ba sama grand maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam nga maa ngi sant tamit parrain bi quoi muy monsieur Bakary Wagué xam nga maa ngi santaat bu baax gis nañu taxawaayam si jëm ñaar gis nañu ngi jàppale waa jëm ñaar yëpp ñu koy santaat bu baax di ko gërëm gis nañu taxawaayam xam nga di ko wàcc lamb ji bu baax a baax a baax Babacar Gueye bu maire tamit xam nga jàpp nañu lamb ji bu baax di ko waat monsieur le maire Moulay Gueye ak Bambey xam nga Babacar Gueye jàpp nañu combat bu baax a baax a baax ñu koy sant bu baax xam nga di ko gërëm xam nga di sant waa Ndeye Birame Ndaw yëpp xam nga di sant nag suñu tonton doomu saa yi mën nañu tuddee open presse bi quoi di ko waat lamb ji bu baax di woo suñu grand Pape Mbaye open presse bu ngi nekk le 23 incha allah di lundi bi di ñëw di woo presse bi yëpp xam nga di sant ak waa équipe école de nit boo ñëw bu baax a baax xam nga Ndeye Birame Ndaw lay amee waaye école de nit boo ñëw ñu ngi sant ñëpp suñu grand xës xam nga benn liin xam nga benn déboot ak boo ñëw mbër ak champion yi fa nekk yëpp ñu ngi leen bëgg bu baax a baax amuñu seen fay suñu staff sant nañ leen baax ak sama fans club ak képp kuy jàppale ak mu ñëwal xam nga ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di bëggee ñaar ñoo àndal muy Thiara Jam ñaajo ak Madi képp kuy jàppale ak mu ñëwal ñu ngi lay jàppale ñu fi woon ak waa Jam ñaajo suñu beneen coono ngoom xam nga ñu ngi lay wax baax ak Ousseynou Sow ñu ngi lay wax Mamadou Sarr Ba xam nga ak suñu gannaaw Samba Mbaye si Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di la wax xam ñu ngi lay ñaan bu baax a baax a baax a baax képp koo xam day bëggee ak mu ñëwal di ko jàppale baaw leen sembal tamit
jàpp nañ ci lamb yu baax a baax yëkkat na xaalis bu bëri envoyé ko booy pour ñu jàpp ci combat xam nga suñ benn grand tamit lay la dund quoi lay xam nga bu ñu dëkk dogaan bu ñu dëkk dogaan du waa Kaolack quoi ñu koy waat ci lamb yu baax a baax di ko wax ne leen jàpp ci lamb ji xam nga waaw lamb yi tamit ñu ci woowaat yëpp daal képp ki bëgg am yow rek ñu lay woote lamb ji xam nga waaw Europe bi tamit ñu koy bëgg baax suñ benn grand bu fa nekk xam nga waaw muy yuusu ñu koy bëgg baax yu ñu lay waat ci lamb yu baax a baax borom Canada ñu koy jàpp ci lamb yu baax ak sama mbokk yi laa dégg xam nga ñu nekk kaw ñoom sóore sa xam nga gars yi ñu ngi woo bu ñu jàllaat ci lamb yu baax a baax a baax ñu ngi woo ci amaana ñu ko gën a bu baax